ñu gën a bari ci Sénégal défendre ñu l'islam défendre ñu yàlla défendre ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñuy défendre moom mooy seen tariqa la ñuy défendre seen tariqa moom moo leen gënal l'islam seen tariqa moom moo leen gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen tariqa moo leen gënal yàlla seen tariqa moom moo leen gënal subhanallah mooy diinul islam défendre ñu l'islam défendre ñu l'islam bu ñu saagaa l'islam kenn du jóg bu ñu saagaa yàlla kenn du jóg bu ñu saagaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du jóg bu ñu saagaa sëriñam mu jóg c'est la fin du monde subhanallah bu ñu saagaa bind bu sëriñam bind mu jóg ñu saaga fi alquran subhanallah saaga fi kàddu yàlla saaga fi yàlla nit taxaw ne moom moo bind yàlla nit taxaw ne diw moom moo bind yàlla moo ne ci la ilaha illallah yàlla nañu yàlla musal ci mbugal bi ñu tiim yàlla bu mu wàcc yàlla na yàlla yërëm ñu kon nañu nekk ay jullit nañuy wax dëgg te yàlla tax oustaz Omar Sall ak ñeneen ñu mel ni moom tey subhanallah topp bu ñu leen topp mooy lenn kese la mooy dañoo topp yoonu mooy bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëraloon muy yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye nag ñuy woote loo xamante ni day xeex corruption day xeex injustice day xeex tooñ day xeex li nga xamante ni moom mooy bokkaale loolu moom moo tax ñu jàpp leen sonal leen nañu ragal yàlla te ku nekk na xalaat bàmmeel yow rek yaa fay nekk yow rek kenn du la gunge subhanallah est-ce que ay jullit lañ est-ce que duñu ay naafeq est-ce que sax duñu ay yéefar ñëpp ci waroon taxaw xeex ko waaye laa ilaha illallah nañu ragal yàlla nañu ragal yàlla naam l'islam daf ñoo jàngal mooy yar teggin waaye wax dëgg ànd ak suñuy principe ñu gën a bari ci Sénégal défendre ñu ci bari seen intérêt moom la ñuy défendre seen intérêt moo tax ñuy sonn seen intérêt personnel moom moo tax subhanallah suñu jógee wax seen intérêt personnel moo tax ñuy wax waaye du yàlla moo tax ñuy wax du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy wax du l'islam moo tax ñuy wax waaye mu ngoog ñu ci bari bu ñu waxee seen intérêt personnel rek moom moo tax ñuy wax wala boog seen tariqa kese moo tax ñuy wax waaye du l'islam du yàlla du yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ci bari seen tariqa moom la ñu jël teg ko ci kaw l'islam ndax bu ñu laalee l'islam du ñu wax seen tariqa lañ jël teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ñu laalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu mer seen tariqa lañ jël teg ko ci kaw yàlla ndax bu ñu saagaa yàlla du ñu mer waaye bu ñu laalee seen tariqa c'est la fin du monde ñu ci bari seen intérêt bopp moo leen fa teg nekkul sax peuple bi sax taxul ñuy wax peuple baa ngi nii di bëgg a dee sonn ñii ñu ngi jaar ci ndox mi subhanallah ñaata ci ay famille mënuñoo faju nit ñi amuñu dara mënuñoo faju mënuñoo jàng subhanallah wóolootuñu justice bi ndax lan mooy que ni l'injustice ñu ngi koy gis guddi ak bëccëg tooñ ñu ngi koy gis guddi ak bëccëg subhanallah ñu ngi gis ay nit ñu ñuy rey waaye ñu ne mu kenn waxuñu ci subhanallah waaye saa yu jógee wax mooy seen personne seen problème seen intérêt personnel mais peuple baa ngi nii di bëgg a dee di dee laay wax sax dee nañ prison yi ñu ngi fees dell waaye kenn waxul subhanallah ñu ngi noonu war a wax waxuñu prison yi mu ngi noonu fees pourtant ñu ci bari seen taalibe ñoom ñoo fa nekk waaye li tax ñu nekk fa mooy défendre dëgg li tax ñu nekk fa moom mooy que ni bëgg Sénégal daal di tegu ci yoon waaye mu ngi noonu sëriñ yu bari tey waxuñu sëriñ yu bari waxuñu yàlla moom waxatuñu ñu ngi saaga yàlla guddeeg bëccëg subhanallah yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom waxatuñu subhanallah waaye ni ay nit wootew ay yonent nit nekk fi di sa alquran nit ñi ñu ngi koy faaleetuñ ko waaye da ngay gis koo xamante ni bindu sëriñam la ñuy laal c'est la fin du monde bind sëriñam rek la ñuy laal subhanallah dañuy laal benn bayt sëriñam subhanallah wala laal benn xasida sëriñ bi c'est la fin du monde alquran mën nga ko déchirer mën nga ko saaga mën nga saaga yàlla kenn du kii population bi sóoraale wuñu leen nit ñi nañu ragal yàlla te yeewu xam ne ku jaamul yàlla perte nga bés pénc benn sëriñ du fa mënal kenn dara yawmal qiyaama yàlla moo ko wax ci alxuraan nee na yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an ñu ne ko lu tax mu ne wal amru yawma idin lillah kenn du fa mënal kenn dara ku jaamul yàlla perte nga ku jaamul yàlla soo yaakaaree nit perte nga yow tey ñaata ñoo fi yaakaar seen i sëriñ ñu ngi nii tey prison ñaata ñoo fi yaakaar seen sëriñ ñu ngi nii rey leen mënuñu ci dara ñaata ñoo fi yaakaar seen sëriñ ñu ngi nii jaar ci ndox mi ñaata ñoo fi yaakaar seen sëriñ ñu ngi nii sonn di bëgg a dee xiif mar mënuñoo faju amuñu dara yeewu leen ngeen jaamu yàlla topp alquran topp sunnatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ànd ak yar ak teggin ak seeni principe. naam lii moom mooy yoonu aljanna, lu dul lii rek safara lay jëmee te da ngay perte aduna, doo texi aduna, da ngay torox, waaye nag gën a torox bés penc te mbugal bàmmeel mu ngi ñuy xaar. yal na yàlla yërëm ñu, déggloo ñu diine, def ñu dëgg-dëgg jullit. yàlla musal ñu ba bu ñu nekk naafeq, yàlla musal ñu ba ñu nekk ay bokkaalekat ak ay yéefar. allahumma amin ya rabbal alamin.